man de xale laa du ma xale mais damaa yéex a sëy 37 ans laa xëy 2021 sama jëkkër takk ma ne ma ñaareel laa nekk rek dafa amoon ñaareel abandonné ko 10 mois la ko abandonné laa la wax jëm 1 an xëy rek man mii ne ma duma mën a ñëw damaa feeb sama yaram neexu damaa demoon lijjanti ay benn papier doomam ma ne ko luy loolu togg naa sama leer par mu mënu maa ñëw ndekk yow boobu dafa dem waxaale ñaareel ba dem fanaani ca moom ma woo sama aaw ne ko waaye ana diw nga fanaanu foofu démb damaa yaakaar ne grève yi ngeen grève moo tax mu ñëw sudi bi vendredi ma ne ko déedéet mu ne laa ilaha illallah jànq may ma takk sama écouteur yi kon diw tëdd na sa diw ngoon jot ma woo ko mu ne ma mën a ñëw ma ne ko diw de nga ñëw mu ne ma mën a ñëw ma tax mënu ñëw na ajjuma samedi ba dikkut ndekata yow mu ngay dem fee ma tëggal ko raas mais bi ma takkee nag bi ma tëddee am na suñu dëkkandoo bu ñëw ne Fatim mi def na ñaareel la mais du ñaareel de waa ji dafa abandonné ñaareel ba mais tax ñu lan la ci sharia wax yow magum jëm borom kër nga fen ne dabaal ma ci kàddu gi aw ma ñaareel abandonné ko fukki weer ak benn wala fukki weer ak ñaar xëy ba mu neex la nga delluwaat ca loolu sharia luñ ko def luñ ko wax man dama ko ñaan baat neexu mën a ndax damaa ñam ko 37 ans 38 ans mu ñëw tuur sama ndaw dem damaa jooy taalibe Seex laa de xale laa ma ñaan ko yàlla ba tey nii ma toppaat mu ne ko yàlla tere góor ñi ñu ngi toroxal jigéen ci biir kër yi ñu ngi toroxal ci biir jigéen ci biir kër yi man de dinaa ko tey bi la tëroon si kanam jàkka dinaa ne ko góor gu bon a ngi nii góor gu mun a war a ngi nii góor gu saay-saay ngi nii wallaahi magam ci mbokk day bàyyi mu ne ko lu may jooy mooy sama ndaw bii umee naa ko fu ne laa ko umee fu ne ma feebar 4 ans tëdd jóg ñu naan ma métti biir bi jàm ko yàgg ci boo tëddee nga ñëw ne waaw sama ndaw gi wan ma ginnaaw damaa joo ba yàlla fóot. salaamaaleykum dal leen a jàmm sur Confidence te nag dañoo ñëw pour ñu aborder benn cas bu xaw a doy waaru benn soxna di dund soxna si nag dafa nekk koo xamante ne mag la am na lu toru si 35 ans waaye amul jëkkër waaye loolu yëpp da koo tooñ muñ ko téye boppam mu am benn waaye bu mu gisanteel waaye bëgg koo takk soxna mu daal di accepté mais waa ji daal nu mu ko takkee rek daal di jël ndawam rek ci la waa ji changé comportement di tuut ndekete waa ji da koo fen soxna si dafa foogoon ne moom ñaareel la ndekete moom du ñaareel ñetteel la waa ji amoon na beneen ñaareel boo xamante ne da koo abandonné jamono ji nag mu nekk si benn tumuranke gu méttee mu boole si ay regret nag parce que waa ji jël na lu mu gën a fonk si moom daal di koy yóbbu daal di koy bàyyee noonu te noonu tamit la def ñaareel bi soxna si nag dafay ñaan nga koy xalaat ndax góor war naa mën a abandonné ñaareelam dem tekki ñetteel def ni mu def noonu est-ce que sëy boobu noonu dagan na dañ leen bàyyi ngeen jox ni seen xalaat surtout ñu ngi waxante ba beneen sur Dakar.